xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD defkatu ñaawteef bi nga xam ne ñëpp ci sénégalais yi ci turu Kocc Barma lañ ko xamee woon kookee nga xam ne depuis 2018 moom fiy seere akub site bi nga xam ne day fësal ay image yu ay nit di fa def naka sudut noonu ci jeudi bi ñu génn mujj nañ koo daal di teg loxo. lu sabab nag ñu daal di teg loxo kookee ñu daal di dippee Kocc Barma moo ngi daal di bàyyeekoo ci benn plainte bi nga xam ne ngir Sali Ndiaye moom moo ko amaloon jëmale ko woon ci jëmmu Kocc Barma ginnaaw ba kookee yore woon benn vidéo rakam bi nga xam ne rakam bi dafa nekkoon di amal naka sudut noonu te rakam boobee 16 ans la daal di am si li ni mel nag kookee di Kocc Barma da doon menacé rakku ngi Sali Ndiaye di ko doon harcelé di ko doon wax par la force ñoom ñaar nañ daal di ànd lu ko mooy mu daal di publier vidéo boobee nga xam ne daal di na koy amal daal di koy dugal ci réseaux sociaux yi. ngir Sali Ndiaye nag ginnaaw ba mu dugalee plaintam boobee daal di koy jëmale ci jëmu Kocc Barma daa fekkoon foofee ay plainte yu dul jeex yi nga xam ne toll nañ plus de 5000 plaintes yoo xam ne jébbaloon nañ ko waa police ak waa gendarmerie jëmale ko ci jëmm kookee di Kocc Barma ndax kookee depuis 2018 la tàmbale ci réewu Sénégal. di ut ay vidéo si nga xam ne day daal di filmer ay nit yuy amal naka sudut noonu di leen harceler di leen menacer pour ñenn ñi daal di koy jox xaalis waaye ñeneen ñi tamit mu daal di leen di tëddee. kii di Kocc Barma nag ginnaaw ba mu daan amal jëfum ju ñaaw joojee ñu ci doon ciblé ñu ëpp ci réewu Sénégal moom mooy ay personnalité yu am xaalis lool ndax ñu ëpp si ñi nga xam ne ñoom ñoo déposé ay plainte jëmale ko ci jëmmam ay personnalité yu mag lañ ci réewu Sénégal. ci ñooñee bokk na ci ay anciens ministres ay influenceurs ak ay personnalités yi nga xam ne ñu bëri daraja lañ ci réewu Sénégal ba tey si li ni mel ginnaaw ba kookee di ngi Sali Ndiaye porté plainte kookee di Kocc Barma nag daa andi woon ay éléments yu bees jëmale ko ci identité wu kookee di Kocc Barma ginnaaw ba mu daan harceler sœuram bi di ko doon menacer bëggoon koo tëddee da ko joxoon benn adresse bi nga xam ne si la ko waroon a daal di contacter ngir ñu soog a daal di mën a gisee. bu ko defee muy soog a daal di amal jëfum ju bon joojee jëmale ko ci sëram bi ginnaaw nag ba kookee di ngi Sali Ndiaye jébbalee éléments yu bees yooyee enquêteurs yi nga xam ne dañoo daal di nekk biir cybercriminalité ñooñee foofu lañ jaaree ba daal di identifier jëmm ki ñu dippee Kocc Barma daal di xam que ne kookee turam dëgg-dëgg du leen lu dut El Hadji Babacar Dioum si naka noonee nag la waa cybercriminalité daal di localiser kookee di El Hadji Babacar Dioum daal di koy teg loxo ci jeudi bi ñu génn ba noppi daal di koy placer en garde à vue kookee di El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma ginnaaw bañ ko tegee loxo ba daal di nangu ay portable yi nga xam ne moom la doon jëfandikoo si la waa cybercriminalité amee firnde que ne kookee di El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma moom mooy gérer site boobee nga xam ne day fësal ay images yi nga xam ne day fësal ay nit yuy amal naka sudut noonu. waaye tamit ginnaaw bañ jëlee ordinateur kookee di El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma si la gën a leeree waa cybercriminalité que ne kookee moom moo doon gérer site boobee ndax dañ faa daal di fekk ay transfert d'argent yi nga xam ne site boobee moom moo ko daal di fay El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma te xaalis boobee site bi ginnaaw bu ko doon fay da ko doon jaarale ci benn compte bancaire am bi nga xam ne da koo ubbee woon ci banque bii di CBAO. waa cybercriminalité nag ginnaaw bañ jotee information yooyee ci kookee di El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma li ni mel teewul ñu gën a yeesal seeni enquête daal di koy jëmale ci jëmmu kookee waa cybercriminalité dañoo amaloon akub descente daal di wàcc ci këru kii di El Hadji Omar Dioum alliance Kocc Barma bi nga xam ne Bourguiba la daal di nekk si li ni mel nag enquêteurs yu daal di nekk ca biir cybercriminalité fekkoon nañ ci kër kii di El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma ay matériels yu bëri yu gën a firndeel que ne kookee di El Hadji Babacar Dioum moom mooy Kocc Barma si li ni mel daal dinañ fay fekk lu tolloog 8 oto yoo xam ne kookee di El Hadji Babacar Dioum moom moo ko yore woon ci biir këram waaye tamit daal dinañ fay fekk benn pistolet boo xam ne tamit dafa daal di ànd ak ay balam waaye tamit daal dinañ fay fekk ay matériels yu bëri yi nga xam ne day permettre nit ki ngir mu daal di masquer géolocalisation maanaam ay matériels yoo xam ne boo ko jëfandikoo kenn du mën a xam boo connecté fan ngay nekk réellement ci àdduna bi yëpp waaye tamit daal dinañ fay fekk
xaalis bu takkoo takku si bi nga xam ne ci ay liaas lañ ko répartiroon. waaye tamit daal dinañ fay fekk ay documents yi nga xam ne daal dinañuy firndeel que ne kookee di El Hadji Babacar Dioum du moom kese moom moo doon liggéey waaye daa am ñoo xam ne ñoom la doon àndal ñuy amal ñaawteef boobee maanaam kii di El Hadji Babacar Dioum dafa amoon akub réseau boobee nag daal dinañuy njort que ne jabaram bi si la daal di bokk waaye nag mbiri leeragul kookee akub suspect la rek enquête bi dinañ ko daal di wéyandil daal di koy amal ci kawam. waaye tamit waa police yu daal di nekk ci cybercriminalité yemuñu woon ci kër gi nga xam ne moom la kookee di El Hadji Babacar Dioum daal di moom kese waaye ginnaaw ba ñu récupéré documents yi dañoo amoon firnde que ne kookee di El Hadji Babacar Dioum daa am akub restaurant boo xam ne ci wetu këram la nekkoon foofee ji Bourguiba te restaurant boobee moo ngi daal di tudd Edis. li ni mel tamit moo sababoon enquêteurs yu nekkoon biir cybercriminalité amaloon akub descente jëmale ko ci restaurant boobee nga xam ne ginnaaw bañ ko perquisitionné ba noppi dañoo daal di gis que ne foofee la kii di El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma di daan amale yenn ci activité mi jëmale ko ci ñaawteef yooyee mu daan amal di daan ut ay vidéo si nga xam ne ay dañ daan amal naka sudut noonu ba noppi daal di jëfandikoo vidéo yooyee di chantage di menacer ak a harceler ñenn ñi mu leen di laaj xaalis ñeneen ñi mu leen di tëddee. ba tey si li ni mel ci 8 oto yooyu nga xam ne moom la enquêteurs yu nekk biir cybercriminalité fekkoon ci kër kookee di El Hadji Babacar Dioum alliance Kocc Barma dañoo daal di njort que ne kii di Mame Ndiaye Savon di akub influenceur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal da ko musa daal di jëfandikoo daal di koy jël daal di koy yóbbu ci benn ngénte buñ ko invité woon. waaye nag si li ni mel ba tey amuñ ay xibaar yu leer jëmale ko si ndax kookee di Mame Ndiaye Savon daa àndoon moom ak Kocc Barma ñu doon liggéey wala kookee di Mame Ndiaye Savon dañ koo aaloon oto boobee wala dañ koo luye woon. waaye lu leer ba am moom mooy que ne enquête yi waa cybercriminalité dinañ ko daal di wéyal te képp ki nga xam ne daal di nga ciy laale wala nga daal di ciy taxe ñooñee dinañ la daal di teg loxo daal di lay yóbbu ci kanamu yoon daal di jël daan yu méngoog ñaawteef boo fi amal daal di koy teg sa ndodd. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo